kii moom day laaj mu ne dañuy wax ne alquran mooy matière xam-xam yëpp ci lañ bàyyi ko mu ne loolu nu mu mën a nekkee ak bu dee matière scientifique yi lu mu joteeg wax jooju wala lu mu joteeg alquran ndax day dugg ci biir wala déet. waaw loolu day ñi ko waxee nag dañ caa jublu xam-xami lislaam yi lañ ci jublu buñ naan alquran ci la xam-xam yëpp jóge xam-xami lislaam yi lañ ci jublu xam-xami lislaam yi xam-xami diine lañ jublu mooy xam-xam yi xamal nit ki li yàlla bëgg ci moom ak ni mu ko bëggee ci moom xam-xam yooyu yëpp ci alquran la jóge xam-xam yeneen yi nga xam ne nit a koy gëstul boppam nag ci xel mi ko yàlla jox ak jamono ji yàlla bind mu di ko gis di jànkonteeg moom di jëfandikoo xelam ba mën a àgg ci yenn xam-xam yi yooya taxut a jóg alquran taxu koo jóg alquran ñëwut ngir jàngal nit ñi xam-xam yooya yàlla nit ñi la bàyyi ñu ciy àggal seen bopp donte nag am na ci alquran ay béréb yooyu dana ca wax yooyu xam nañ ne jamono jooja xam-xam yi àggagu fa woon bi xam-xam yi demee ba àgg fu ñu mën a xamee yenn yi liñ xam gis nañ ne alquran waxoon na ko bu yàgg loolu firiwul ne alquran loolaa ko tax a jóg waaye ginnaaw yàlla mooy wax te yàlla moo bind xam-xam itam day feeñal rek li yàlla bind kon yàlla mi bind bu waxee ca lañ bind buñ demee ba nit àgg ci mën a feeñal li yàlla bind la muy feeñal du mën a wuteeg la yàlla wax ndax yàlla mi bind moo waxoon kon nam wax moom moo wér bu nit àggee ci mën a feeñal li yàlla bindit lu mu àgg ci mën ko feeñal ci xelum boppam it du mën a wuteeg la yàlla waxoon ca loola waaye nag loolu taxu koo jóg buñ naan alquran mooy ci la xam-xam yépp jógee xam-xam yi diine moo tax ñuy wax waaye jubluwuñ lépp lu ñuy tuddee xam-xam ci àddina ñu ne ci alquran la jóge taxu koo jóg loolu yàlla da ko bàyyee nit ñi ñuy jëfandikoo seeni xel ak seeni xalaat ak seeni man-man ba fuñ ca mën a àgg fa di ko jariñoo seenug dund di gën a jombal seenug dund waaye alquran li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy lu gindi nit ñi tëral leen aw yoon waaw buñ ci jaaree seen dundug àddina dana jag te bu ëllëgee itam seen àllaaxira jag sëriñ Cheikh. kii moom day laaj lan mooy àtteeb koo xam ne dafa woor mas yu génn ci moom te du yëg-yëg bu mu am ba tax mu génn mu ne ndax kooku day fay ba noppi boole ci kafaara wala déet. lenn waru ko ci ñaar yëpp dara waru ko ci bu dee dafa génn noonu rek du lum sabablu àndut ak bànneex laaj bi noonu la demee bu demee noonu dara waru ko ci kooram yàquwut ba muy fay wala ñu sax ñuy weesu fay la ko gën a mag sax bu génnoon muy man yi moo gën a mag bu génnoon ci anam googu sax yàquwut koor sàkkantuma nag masi mi gën a ndaw kon yooyu lu ci génn te sabablu gu nit ki sabablu moo génnal boppam rek loolu lenn yàqu ci koor bu doon mas yi nag bu nit ki sababloo nag bu sababloo ba mu génn foofa lay yàqi koor bu ko yàqee itam nag day fay rek bu dee mas yi bu dee man yi nag bu ko sababloo ba mu génn moom kooram day yàqu te day kafaare itam loolu mooy liñ gën a jàpp donte lu ci ne nag am na yeneen wax ci borom xam-xam yi wax waaye liñ jàpp ci ñaar yi daal mooy loolu lu ci man di noonu nag bu fekkee du sabablu gum sabablu moom amu ci lenn luy yàq kooram sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne ñan ñoo gën a yeey ci ràmmug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak rammam moom moo ko waxal boppam wax na ne ñiy gën a jariñu ci rammam ñiy gën a texe ci rammam wala ki ciy gën a texe ci rammam mooy ku wax laa ilaha illa allah te muy lu dëggu ci moom mooy ku gëm yàlla wéetal yàlla kennal yàlla kooka moo
mooy gën a jariñu ci rammam mooy gën a texe ci rammam kon mooy rek ab jullit ku faatoo ak ngëm gu wér rek moo gën a yey ci rammam suñu Cheikh ci nettali yi niñ ko nettalee yii dañ ko nettalee ne dane ci gën a yey waaye yi ëpp nag danaan ci gën a texe ci sama gram kii gën a texee ci sama gram yi ëpp noonu la ko nettalee waaye lu mu ci mën doon la ca ànd moom mooy ki nga xam ne dafa wax laa ilaha illallah te muy dëgg ci moom mooy kon dafa kennal yàlla dafa wéetal yàlla